waaw waaw dem nañ pause ñëwaat diggante Seul bu ndaw ak Birame Mbissine Sène bam ne Bibane Koni Mbayang Loum la star des arènes sénégalaises la Bissérie de Yatewa Senghor la cantatrice à la voix d'or l'enfant série de Mbine Farba série Papa Sen Bout Koni Luma Jaga waaye kenn du Babou Sène Gandiaye le droitier magique de Gandiaye nee naa la lu waay doonu mu dëgër Babou Sène tëgg daf koy jox a xam ne moom Babou da ci def doolem ndeysaan waaw waaw combat bi ndeysaan round d'observation bi daa bëri de dara amagul Birame Mbissine Seul bu ndaw nee naa la Seul pied bu mu jiital est-ce que arrangé na Birame Mbissine waaw waaw waaye bukki timis la nee naa la boo ko dàqee sa gétt bul nelaw toogal xaar ko day del si waat bam ne Bibane waaye kii di Seul bu ndaw ndox du wàcc yoonam day songale waaw foo mu baaje ko mun am accès ci moom daw na jël ko waaye Seul génne na ko arbitre jëleen ñu may espace ak yéen mbëri ñu mun a seetaan ñoo ngi jégalu ñaari combat Birame Mbissine Sène nit ñi dañ ñu ko xaw a laax waaw di ngeen ñu ko baal ci liggéey bi la bokk erreur mënut a ñàkk waaye dinañ def la tout pour ngeen jot ci image yu ndeysaan bëri nañ 8 minutes de combat dara amagul aca deuxième demi-finale ba Papa Ngane Sosokh Itel Mobile Farabougou Sosokh Djily Sara Itel Mobile Farabougou ndeysaan Njira Sall la promotrice sa mbër baa ngi noonu waaw waaw di bëgg waa Farabougou nan leen seen doom jaa ngi noonu moom Itel Mobile waaw waaw bam ne Bibane Birame Mbissine Seul bu ndaw ndeysaan ñaari demi-finale yaa nekk noonu Birame Mbissine jël na tànk ba Birame Mbissine jël na tànk ndeysaan Seul door na ko tànk jarganoo ak moom gaay ngay bëre Itel Mobile Papa Ngane Sosokh ndeysaan Moussa Dione bu Sosokh sa mbër baa ngi noonu Ismaïla Sène bu Ngane ñoo ngi lay bëgg di la ziar Itel Mobile Farabougou makka ko woon wala Farabougou Palado ndeysaan benn zone bi la Papa Ngane Sosokh Ngane Seul bu ndaw Birame Mbissine Sène
Seul bu ndaw quart de finale dafa génn la joxe par point par avertissement. demi-finale la kenn du ko saax-saaxee. ndax combat Seul bu ndaw Birame Mbissine jeexul temps bi yàgg na de waaw 10 minutes yi war na mën a jeex. Itel Mobile Sosokh Itel Mobile Sosokh Itel Sosokh ndeysaan waaw rëpp nañ jógaate Sosokh Itel Mobile Itel Mobile Sosokh arbitre sifflé na aca Seul bu ndaw Birame Mbissine Sène seen combat ba yàgg na Itel Mobile jël na benn avertissement. seen combat bu ñu bëri ci heure wala ñu bëri ci minute bëri na seen deuxième round 5 minutes ba jeex na Birame Mbissine Seul bu ndaw waaw ndeysaan Seul bu ndaw day jël avertissement. waaw Seul day jël benn avertissement. waaw Seul day jël avertissement. Seul jël na benn avertissement. Seul bu ndaw Birame Mbissine fu ñu mujj temps ba jeex na ndeysaan Seul am na benn avertissement malheureusement pour lui victoire de Birame Mbissine Sène par avertissement. kon final poids lourd dañu am Papa Ngane Sosokh Birame Mbissine Sène. General TV, don't give me that.